salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi buñ ko waxee nag tey yaatal naa ko lool mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mooy mboolem koo xam ne gëm nga pas-pasub asari mooy gëm ni tasawuf ci diine la bokk ñooñ ñoo tax tey may wax te ñooñu ñooy ñii nga xam ne dañoo gëm tariixa gis naa ni fii ci Sénégal niñ koy doxalee mel na dese naa rafet ci ñenn ñi kenn ku ne di manifester woo daal mel na day bëgg a tuutal sëriñub jàmbur yëkkati sëriñam di fàttali ay wax yu ràgg yu xew te kenn xamul ba xam dëgg la sax wala du dëgg ay sëñ diw si ñe na fii sëñ diw lekk na fee yàpp na ma yàlla jégal yu kenn xamut ñii naan su ma doonoon taalibe diw fi kii ku diw ràmmul na ngay kii moo fi yor loolu ak réer laa ko la tudd wala lu mu tudd mën naa am ak réer la tudd ndax jullit bépp boo xam ne seet nga sa xol gis ni bañ nga benn jullit mooy nga laaj sa xol yow dong bul laaj kenn yaa gën a xam sa bopp nga laaj sa xol xam ni bañ nga sa benn mbokku jullit moo xam murid la wala tijaan la wala xaadir wala saadari wala mu ni gëmul sax tariixa waaye jullit la nga bañ ko xamal ni texe woo ni kooku texe nit jullit bu texe bu ko yàlla dinkoon sawara sax day jéggal yéefar yi ndax noonu la ab jullit dëgg-dëgg di mel waaye àjjana ji nga xam ne yàlla du koo bind jagleel ko jullit ñi moo xam jullit ñi gëmoon aadama ba léegi rek ku fi yonent te jullit ñi gëm la rek te ña la gëm ñooñu ñooy dëkk àjjana nekkul ni ab murid doo nga fay nekk déedéet nekkul ni ab tiijaan doo nga fay nekk nekkul ni ab xaadir doo nga fay nekk nekkul ni ab saadaliya wala dabaari yu wala keneen ku mën di doon àjjana dañ fay fekk ñoo xam si ca aadama lañ tàmbali ba léegi yonent yàlla Muusa day dugal ay nitam Ibrahima di dugal ay nitam Aysa di dugal ay nitam Nuuxin di dugal ay nitam Luut di dugal ay nit kenn ko di dugal nit ñi la gëmoon ñooñu ñëpp ndax xam nañu ñoom islaam lañu woote woon ñee wuy si Sénégal gi tamit murid day dugg incha allah murid bu dëggal day dugg tijaan bu dëggal day dugg laayeen bu dëggal day tudd ñoo ñëpp ay dugg àjjana kon si sante gi moom lu ko waral noonu ak manifeste gi kenn ko ne mën naa gëm li mu gëm te rafetal ko innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah wala bokk sunu borom ñun ñoo juum wala aaya booboo juum wajaal jamia al muminina fi tuqa firtiqa wal muminaati bisdiyaadihim tuqa siñ moom bañ a bu daan ñaan moom day ñaanal ñëpp yallaahu yaa xafiisu yaa zal amri yaa faiqal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad wa hakada dunyaaya ma oxraaya fa fihima an isrifi razaya wasrif azaba naari an jumlati man bi taallaqu min abnaai zaman bu yemoon foofu sax nga man ni waaye wa jumlatil ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi kon taalibe bu wax leneen yaa defaruwul rek bu ma nee taalibe bi nag jubluma ci bu murid wala bu tijaan bi rawat na yéen murid yi suñu mbokk murid yi nañ gën a bàyyiwaat xel ci loolu bu baax a baax maanaam nun bu dee kenn ku ne mën nga manifester sax mu jig la waaye bu nee murid moom nit ñi xas ba dàkkan mooy adab teggin nanu yërëmante te bëgg kenn ku nekk nga effacer loolu ba mu deñ ñu bàyyi xasante bi ak gaaruwaalante beeg yooyu soof na trop bu dee am nañ ñun war a bañ daal nañ bañ nasaraan ci ak yahuud yi waaye jullit moom kenn du ko bañ ba pare sa jullit di wér laa yu'minu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi xam naa ni du mën a gudd noonu ndax laabiire la goo xam si dafa mel ne dafa am ñu koy xeexe te taalibe bu ne li mu war a xeexe mooy yoon wi dox gi yoon wi dox man lu ma ci def nga laaj sa bopp yow ba xam loo ci barkeeloo loo def ci doxug yoon wi waaye su dee yow bu dee li fi taxaw lépp yow defoo ci dara amaana sax yow li sëñ bi tere ay gis koo xam si day nekk ci TikTok wala mu nekk ci benn kii ma nga xeesal ba waxtaan di ndamoo nekk gi mu nekk taalibe diw loolu nu mu mën a ànde dañ defaraat jikko yu baax te bëggante kenn ku ne na xeex ci loolu mooy di jël salaatu ala nabi di wér da ngir suñu borom may ma bëgg jullit ñëpp léegi nga wax ko nag kenn naan ñoo la njëkk a bañ na ñoom ku la waaye nit ki doone ku ma wéq la wala da ngay xamadi maa la gën a xamadi kon kay kooku taneetoo ko dara nañ jéem a jubanti yëf yi bu baax a baax te bëggante xam ni tariixa yi ñun ñëpp ñoo bokk gëm tariixa kenn mënut a wax kenn nag ba mu bàyyi ab sëriñam moom kenn ku ne sëb sëriñ da nga koy jàpp yi ci des nii nag ay kii rek la te dafa mel ne dafa gane yoon wi waaye loolu bokku ci woon sëriñ bi bind na sëriñ sëpp bind nañ wax li dox seen diggante te ñoom ñëpp ñoo bokk maam sëriñ si fi topp ñii ñëpp Sénégal ñoo bokk maam koo ci topp koo ci dàq day delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam wala mu delluwaat ci Ibrahim ndax ñii nu fiy topp ñëpp inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin zurriyatan baadaha loolu boo ci topp koo gis ci àdduna ñu koy topp
même ba ci nasaraan si génnuñu foofu ñoom ñëpp ñu ngi ci boobu ndax boo leen dàqee ñu dellu ci amiraana ñoom jarul guddal ak di kii na nit ñi gën a defarwaat bu baax a baax te bëggante te bàyyi sànnante xeere yooyu loolu jullit ku am fulla taalibe bu am fulla du def loolu moom ma nga ca yeneen di seet moom nu muy def moom ba am islaahul xalbi nu muy def moom ba yéwén nu muy def ba mucc ci àq waaye lii buñ ko bàyyiwul bay na ñoo xam ci ku ci dugg ci moom sax ab jullit warta ñaaw ci kenn njort waaye attention bàmmeel moom nit dafay wéet de te faaw dañ koy laaj yi mu doon jëf fii wax ji di sànni gi yëpp maa yalfisu min qawlin ila xam nu ko aay bi waxee waaye lu rot ci baat rek raqib ak atiid nañ ko jël kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax loolu